أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax ci site bi ngeen ñi seetaane di Touba Mbella di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu gën noo dimbali te gën noo jàppale te gën a yëkkati télé bi bu baax a baax ba mu kawe lool ci daraja weeru tedd wi di ash-shahrul mubarak di shahru ramadan. kon li nga xam ni mooy mawdu bi muy thème bi li ci ëpp solo rek mooy dañ cee bëgg a waxtaane ci ay tomb bu njëkk bi mooy ana lan mooy weeru koor ak lan moo tax sunu boroom wàcceel nu ko ak lan mooy ngëneeli weeru koor ak jan daraja maanaam ban tolluwaay la ko sunu boroom subhanahu wa taala jox moom weer wi loolu mooy mawdu bi. kon li ci njëkk nga xam ne moom lañ bëgg a njëkk a waxtaane mooy weer wi muy weer woo xam ni sunu boroom subhanahu wa taala da ko teral mu nekk weer wu tedd di weeru xéewal di weeru ngëneel di weeru teraanga di weer woo xam ni weer la wu sunu boroom subhanahu wa taala fonk bokk na ci moom weeru koor li tax sunu boroom subhanahu wa taala farataal ko ci jullit ñi dafa bari ay ngëneel yu ci nekk ndax sunu boroom wax na ci alquraanul karim ni yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun sunu boroom subhanahu wa taala wax na ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te bàyyi ko xel na ngeen xam ne farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ca ñu njëkk ña lu tax laallakum tattaquun ngir ngeen ragal yàlla. kon bokk na ci màggaayu weer wi dana tax nit ki ragal yàlla lool ci lépp loo xam ni da koy def ndax koor bokk na ci liy tax nit ki ragal yàlla sunu boroom subhanahu wa taala kon loolu benn la ci darajay weer wi. bokk na ci darajay weer yu ba tey sunu boroom subhanahu wa taala waxaat na ci biir alquraanul karim ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan sunu boroom subhanahu wa taala wax na ni weeru koor ci laa wàcce alquraanul karim muy téere bu tedd bi kon loolu yaakaar naa ni ngëneel la lool ci darajay weer wi ndax téere bu tol ni alquraanul karim weer wi nga xam ni wàcce nañ ko ci yaakaar naa ne weer woowu weer wu tedd lay doon. léegi nag mu des ana lan moo tax suñ boroom subhanahu wa taala xool fukki weer ak ñaar mu setti ca wenn weer rekk wàcce ci alquraanul karim loolu yaakaar naa ne ngëneel la lu rëy ndax beneen ba ca des bokk na ci li tax ñu war a xam ne weer wu sunu boroom barkeel la ci la sunu boroom wàcce alquraanul karim bokk na ci liy tax ñu xam ne weer wu sunu boroom subhanahu wa taala barkeel la guddi gi ñépp di xaar muy guddik laylatul qadr ci weeru koor la ko sunu boroom subhanahu wa taala denc ci la ko dëxëñ muy guddi goo xam ni xam nañ ay ngëneelam ñi ngi koy gis jamono ju nekk kon weer wi ko sunu boroom wàcce ak guddi gi ko sunu boroom wàcce guddi gu tedd la bokk na ci darajay weer wi guddi googu di guddig laylatul qadr ci la sunu boroom subhanahu wa taala wàcce alquraanul karim ndax it nuy bàyyi xel bu baax a baax ci ni alquraan
guddig laylatul qadar la sunu borom wàcce lépp ci lawxul mahfuz. Seydina Jibril waxtu wuy indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran day jël di indi, waaye ci guddig laylatul qadar la sunu borom wàcce alquran jépp ci guddi googu di guddig laylatul qadr. ndax moom la sunu borom subhanahu wa taala di wax naan inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. sunu borom subhanahu wa taala wax na ni ci guddik laylatul qadar nekk ci biir weeru koor bokk na ci daraja ji sunu borom ci lay teqale, maanaam lu jiitu ginnaaw bi mu ci wàccee alquran ba noppi nee na ci lay tàqale mbir yi. bépp dogal boo xam ni sunu borom subhanahu wa taala dina ko dogal ci at mi ci guddig laylatul qadar la ko sunu borom subhanahu wa taala di jàllale. ñi war a fekke déwén ak ñi ko dul fekke, ak ñi war a seen wërsëg war a yokku ak ñi seen wërsëg war a wàññiku, ak ñiy tawat ak ñi dul tawat ak ñiy wér ila axiriha ak yeneen yépp ci guddig laylatul qadr la ko sunu borom subhanahu wa taala di wàcce muy guddig ashahru ramadan. kon sunu borom subhanahu wa taala dëxëñ gi nga xam ni dëxëñ na ko laylatul qadrin ci biir weeru koor doy na sëkk rek ñu xam ni weer wi kon weer wu tedd la, weer la woo xam ne tamit weer la wuy barkeel dunduk nit ki. ndax nuy bàyyi xel bu baax a baax ni weeru koor promotion la niñ koy waxe. kon jullit bi war na ci sabablu bu baax a baax, war na ci góorgóorlu bu baax a baax ci digganteem ak boroomam. ndax dañuy wax ni bu dul weeru koor jépp jëf ju jullit bi def ci jenn sunu boroom dana ko yokkal ba muy fukk, waaye bu weeru koor wi ñëwee sunu boroom da ko yokkal ba muy junni. kon loolu yaakaar naa ne bokk na ci liy tax nit ki fonk weer wi bu baax a baax te màggal ko. bokk na ci tamit li nga xam ni war naa tax nit ki di góorgóorlu bu baax a baax ci weer wi mooy sunu boroom subhanahu wa taala wax na ci alquranul karim ni dana tax nit ki ragal yàlla, maanaam la'allakum tattaquuna jim waxoon bokk na ci liy tax nit ki ragal yàlla mooy di woor weer wu tedd wi. ndax li sun borom di njëkk a dimbalee jullit bi mooy weeru koor. ndax niñ ko doon waxee léegi rek ci daraja yi nga xam ne weeru koor am na ko, bi ci njëkk mooy bu fekkee ni dañoo jëloon tuyaaba ji rek teg ko ne bañ ko cee boole, weeru koor dafa bokk ci liy wéral doomu aadama. nga xam ni scientifique yi nga xam ne sax ñoom seen xel dafa màcc ci jëm ci gëstu yaramu doomu aadama ak xool ko, nga xam ni ñoom du ñuy ay jullit sax gëstu nañ ba wax ni weeru koor bokk na ci liy raxas deret, bokk na ci liy wéral nit, bokk na ci liy jox nit kattan, bokk na ci liy jox nit ak cawarte, bokk na ci liy tax nit ki wér goo xam ni sixatul jismi lay doon, wérug yaram goo xam ni daanaka xeeti tawat yu ndaw ndawaan yi yépp dootuñu la sonal. te weeru koor loo ci gën di dugg sam xel di gën di xalaat yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, nga di ko gën di bëgg, di ko gën di ragal, di ko gën di wekk, ndax sekkere la boo xam ne sunu boroom moo ko ci dëxëñ. waaye nag munta ñàkk tamit ñuy leeral nit ki jamono ju nekk su weeru koor di ñëw dina am leneen lum yëg ci aw yaramam lu bokkut ak li nga xam ni yëgoon na ko ci lu jiitu weer wi, ndax sekkerale bu sunu boroom subhanahu wa taala dugal ci weeru koor. nuy bàyyi xel bu baax a baax ni bu nu xalaatee tuuti nit ñi, li ëpp ci nit ñi bu weeru koor ñëwee ci la ñuy gën di jaamoo yàlla, ci leen koy gën di bàyyee xel, lu baax ci lay gën di bari, daanaka lu
xaw a doy waar di ci xeetu mooy yàlla yi li ci ëpp da ngeen di gis ni nit ñi dañ koy bàyyi loolu sekkere la boo xam ne suñ borom da ko cee def ana lu ko waral ndax xadis rot na ci sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ida kaana shahru ramadan sulsilat ash-shayatin wa ughliqat abwaabu nnaar wa futixat abwaabu aljanna xadis la boo xam ne bu wér la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni bu weeru ko dikkee sunu boroom bëgg gi mu bëgg jaamam yi ak fonk gi mu leen fonk dana tax dana ci jël li ñuy wax ay matukaayam bi ci njëkk mooy li gën a doy waar te képp koo xam ni yàqule nga li ëpp ci li lay yàqal mooy seytaane sunu boroom da koy jéng maanaam da koy yeew ba mu dëgër ba nga xam ne dootu mën a yàqaliti loolu bokk na ci liy tax nit ñi di sawar ci ak jaamu yàlla ci biir weeru koor loolu ci ngëneelu weeru koor la bokk nga xam ni kon lépp lu ab jullit def ci weeru koor ci bakkanam la ko defee waaye defewu ko ci ndigalul seytaane ndax seytaane sunu borom da koy jéng ci weeru koor bokk na ci ngëneelul weeru koor bu ñëwee sunu borom day ub bunti safara ba ci mbugal yi sax sunu borom da koy teggil ñi nga xam ni dañ ko daan moy ba génn àddina sunu borom dana leen teggil mbugal yi ba weeru koor jàll bokk na ci ngëneeli weeru koor it ñi nga xamante ni nii sunu borom da leen a nattoo ni ñoom kat jamono ju nekk dañuy bàyyi xel yàlla sunu borom day ful seeni jëf di ko gën di yokku ñuy gën di baril ay istighfar di gën di baril ak jaamu yàlla bokk na ci ngëneelul weeru koor niñ ko waxe woon léegi sunu borom day ubbi bunti aljanna ba mbooleem ñi nga xam ne dañ daan xéewlu ci xéewaluk aljanna te nekk barzaq sunu borom da koy yëkkati ba ñu xam ni weeru koor dugg si na kon weeru koor bari na ay ngëneel yoo xam ni sunu boroom subhanahu wa taala da ko ci dëxëñ mu des nag léegi li nga xam ni mooy jëmmi weer wi ak nit ki nan la ci war a mën a doxale bi ci njëkk nga xam ne nit ki war na ko cee mën a doxale mooy war naa bàyyi xel bu baax a baax weer wi mu génn ak weer wi mu dugg nga xam ni kon ginnaaw waxoon nañ léegi ni sunu boroom dana ci jéng seytaane kon nit ki lépp lu mu def ci weeru koor ci bakkan boppam la ko defee waaye nekkatul ci ndigalul seytaane kon nu bàyyi xel loolu bu baax a baax beneen ba ca des it waxoon nañ ni kon ginnaaw boo defee benn sunu boroom dana la ko fay mu nekk junni kon yàlla na ci nit ki su weeru koor gi ñëwee war naa gën a baril ay tuyaabaam lépp loo xam ne dana tax weer wi sunu boroom yóbbaaleel ko ci ay ngëneel war na ko def yooyu nag daañu am yu ñu ci lim yu tuuti ngir képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dugg ci weer wi nga waajal ko bu baax a baax a baax a baax ndax weer la woo xam ni bari na ci gaayu yàlla yi nga xam ni ñoom la fi sun boroom dénkoon ay daraja yu kawe kawe fonkoon nañ ko fonk goo xam ne daanaka bu weer wi daan jub si daawuñu àndati ak seen sago ndax yàkkamti goo xam ne yàkkamti nañ ko weer wi ak bëgg goo xam ne bëgg nañ ko weer wi daañu ci joxe benn firnde rek ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu lépp loo xam ni nit daana ko mës a bëgg ci moom day bàyyi ba weeru koor gi jege si ndax niñ koy waxe ni ko nit ñi daan bëgg a gise ak niñ ko daan yàkkawli ko su weeru koor masaane ñëw lépp loo bëggoon ci moom rek dalay yomb ndax bëgg gu mu bëggoon weeru koor ak fonk gum ko fonkoon ak daraja joo xam ne joxoon na ko weeru tedd woowu da ko daan jaral sax muy jël xalimaam di ci bind di jëmale ci weer wi di ko wax naa ko yow sama gan gi yow gan gu tedd gi yow gan gu baax gi yow gan gi nga xam ne yaay dañal njàqare yow gan gi nga xam ni yaay wuññi njàqare yow gan gi nga xam ni yaay yokkal nit ki ay leer digganteem ak boroomam maa ngi lay tatagal maa ngi lay teeru maa ngi lay yaakaar ci yow ay ngëneel yoo xam ni dag ma ko mën a yóbbaaleel bu weer wi daan tàggatoo tamit daanaka rek day mel ni ku tàggook sagoom
ndax ñàkk bëgg goo xam ne dina ko bëgg dana bañ weer wi dem ko ndax bëgg goo xam ne bëggoon na ko weer wu tedd woowu. kon gaa yi baax yépp kenn ku ci nekk su weeru koor masaana ñëw daa nga ko fonk goo xam ni di nga ko bëgg goo xam ni daanaka dootoo ci ànd ak sa sago. kon yàlla na ci jullit bi bu weeru koor di ñëw mu waajal ko bu baax a baax niki koo xam ni day bëgg a waajal gan gi nga xam ni moom la gën a fonk ci àddina. ndax ginnaaw nit ki su fekkee ne day bëgg am gan rek dana ko teertu bàyyi ko xel waajal ko jënd lum ko jox ngir mën koo ganale rawatina gan gu tedd gi nga xam ne mooy ash-shahrul mubaarak. bokk na ci li nga xam ne nag moom la ñuy teertoo gan googu bi ci njëkk mooy di baril ay istighfar te mooy di baril looy jéggulu yàlla sunu boroom subhanahu wa ta'ala. bokk na ci li tax weeru koor gi nga mën koo waajal di ci baril looy jàng alquranul karim ndax ginnaaw alquranul karim ci weer wu tedd wu lañ ko wàcce weneen weer woo jàng alquran dina am tuyaaba dana am ay njariñ dana barkeel waaye weeru koor gi da ci raw. kon nu bàyyi xel bu baax a baax ci weer wu tedd woowu. kon nit ki war nay fexe ba bu weer wi di jege si mu baril ci lu muy jàng alquranul karim dana tax sunu boroom gën koo dimbale ci mu mën a waajal weer wi ak jaamu yàllam tamit mën na cee gën a yokk. bokk na ci lii nit ki di waajale weer wi mooy na fexe ba baril ci lu muy def ay nawaafil maanaam lu muy naafil la ci guddi gi waaw donte ka ñeenti rakan la wala juróom-benn rakan wala fukki rakan ak ñaar. bokk na ci ngëneel yi nga xam ne nit ki war na di ko waajale weer wu tedd woowu mooy nay fexe ba di ci bari lu muy saraxe waaw weer wi ngay fexe ba di ci bari looy saraxe. bokk na ci lii nit ki di waajale weer wi muy sarax boo xam ne sunu boroom rekk mooy tax. bokk na ci tamit lii tax nit ki di waajal weer wi mooy nay fexe ba weer wi buy ñëw na ci ubbi ab xar kanamam ci digganteem ak doomu aadama yi maanaam na ci leeral ab xar kanamam di ci bari jàmm loolu bokk na ci li nit ki di waajale weer wu tedd wi. kon weer la woo xam ni weer wu sunu boroom barkeel la niñ ko waxe woon léegi rek ci njaalbeenu émission bi. weeru alquranul karim la weeru sunu boroom subhanahu wa ta'ala la weeru jaamu yàlla la weer la woo xam ni jotu la ci safara te weer la woo xam ni sunu boroom subhanahu wa ta'ala wax na ci benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jottali te moo waxoon ni as-sawmu lii wa ana ujuza bi weeru koor man sunu boroom maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. kon loolu dégg nañ ci ni gépp jaamu yàlla gu nit jaamu yàlla rek sunu boroom dana yabal ku la fay ku la bindal tuyaaba waaye weeru koor sunu boroom subhanahu wa ta'ala moo koy fayal boppam ndax moo xam dayoo bi. kon noo ngi ñaan yàlla sunu boroom mu boole ñu ci ñi nga xam ni dana leen nangul seenu koor te boole ñu ci ñi nga xam ni danañ ko mën a woor ba koor gi jeex. kon insha allahu ta'ala ñi ngi ñëw ak yéen ci tombum ñaareel bi ci ana lan mooy faratay weeru koor gi ak ana lan mooy sunna yi ak weeru koor ana lan lay ban jeexital lay def ci nit ki ci digganteem ak boroomam ak ana ban jeexital lay def ci jëmmi boppam ak ana ban jeexital lay def digganteem ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom la doon séqal. kon ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di leen joxaat beneen daje insha allahu taala ci télévision bii nga xam ne mooy TV Mbera. assalaamu aleykum wa rahmatullah seen mbokk Sëriñ Xaadim Kare moo leen doon defal émission bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.